dégg naa sax ñenn ñi naan wuy am na ñoo xam ne dañuy sonkolu de mooy fen rek sonkolu mooy manipulation sonkolu mooy dàmpulu sonkolu mooy wax lu dul dëgg yooyu yëpp jombale naa ko sama bopp man Bougane ku ma xam ne nitu dëgg dong la ku ma xam ne nitu justice la ku ma xam ne lu ma am su may moroom ñoo ko moom dégg naa sax ñu naan wuy dajale leen nit ñi am 500 millions ñoom 500 millions ñoom la jaaxal ñi ci doog a jot 2012 bi may woote dimbali ñi ndox mi jëloon seeni kër fii ci Ndakaaru ñaari fan laa jël 500 millions ci 2012 distribué ko gouvernement bu Sénégal ma jox leen 200 millions fondation Inonde Action ma jox ko 50 millions Croix-Rouge ma jox ko 50 millions ma am 300 millions ci matériel boo ko xaymaa lépp 800 millions la man 500 millions tiital ñoom la 500 millions tiital te ku ne xam na ne fii dañuy nelaw dañuy gëmm dong may nelawul yéen xam ngeen ne plateforme yooyu xaalis yañ cay def yéen a gën xam xaalis bi fu mu jóge waaye nag xaayaan ku dégg séeréer ma bëgg rek ngeen xam ne moment ñun bi ñuy liggéey di dimbali Sénégal ñoom ñu ngi woon ci mbiri suuf di njublam ndax moo tax kañu doon def seen mentor ñu yóbbu ko CREI yi di ko laaj 8 milliards na ci tontu moo gën ci weer ñaari yoon téye nañ ma ci kaso fii Ndakaaru téye nañ ma fi woo ma di ma wax waxi nax sa xandak téye ma garde à vue yóbbu ma présenté ma procureur dossier bi vide ñu bàyyi ma dossier bu Bakel bi noonu la vide mais procureur bi ci boppam Aliou Dia moo ma yóbbu kaso parce que commande la amoon bu mu waroon exécuter tëj na ma kaso mais rendre na ma service xam naa fa ay gor ay nit ñu baax xam naa fa ay nit ñu am dignité ci biir kaso bi dund naa ci biir kaso ba loo xam ne moom xamu ko te mënu koo dund fukki fan yi noppalu 22 ans 22 ans yu ma liggéey man Bougane 22 ans 5 jours congé laa ci musa am 22 ans yu ma liggéey 5 jours congé laa ci musa am en 2008 laa ko amoon ñu jox ma fukki fan yi congé yeneen yu ma dem noppalu dinaa ci ñëw na ma nekkee woon ci kaso bi su ma nit ya ma xamanteel ci biir kaso bi ñoom ñëpp dinaa ci ñëw parce que xam naa ne ñu ngi may seetaan waa chambre 5 maa ngi leen di nuyu. li ñu yóbbu woon Bakel vous la presse tenez-vous bien 60 000 Sénégalais ñoo nekk Bakel 60 000 rien que dans le département de Bakel 60 000 Sénégalais ñoo nekk ci ay xat-xat nee naa leen sànq ne dañuy sangu mais nelawuñ bu ngeen xoolee ëpp na 1000 hectares yoo xam ne ndox mi daf ko nangu 1000 ëpp na ñaari junniy baykat yoo xam ne ñàkk nañu seen tool gisu leen benn image boo xam ne télé moo ko filmé ay image portable rek lañ leen wan bi ñuy dem ñun ñaar fukki journaliste la ñu àndal ñooñu bu ñu demoon bu ñu ñëwee danañ wane ne
njublang gi ñuy wax naan wuy génne nañu 8 milliards moo nëy wëy dem leen ngeen laaj ñi nekk ci biir ndox mi ndax gis nañu 8 milliards dem leen laaj ñi nekk ci ndox ma ca Yaafara ca Golmi ca Koungani laaj leen ndax ñoom gis nañu 8 milliards yooyu dégg ngeen leen ñoom ci seen bopp ñuy wax ne gisuñu 8 milliards yi. kon ñun nekkuñu ci njublang nekkuñu ci njuuj njaaj nekkuñu ci wuruj di am xol bu tooy ci nekkin bi ñu nekkee woon ci kaso bi parce que man négocié wu ma et j'interpelle Ousmane Sonko le 24 octobre le jeudi du jour visite ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu ci kaso bi dama bëgg Ousmane Sonko bu fekkee ne ñaari responsable yooyu wax nañ la lañ fa jëlee nga génn wax ko Sénégalais le jeudi